Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yi. Auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb borom Tuubaa barkeb soxna yi sotu gaawaan Mbàkke barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp barkeb njabootu borom Tuubaa gépp di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp rek tey santaat ñëpp yéen ñaanal tawfeex ko baax ki ñaan ñi yàgg ko teewee ay déwén yu bare di wax ne waa kuréelu ashabul janna bu Touba Pulaar ci njiital Serigne Mbaye Diop ñoo doon amal tey jii bisub sant soxna Astou Gawane bis bi nag mën naa ne daan na doon bis boo daaw ñu ngi ko defoon mu xëy tàmbali waaye ren moom gis nañ yokkute gi ndax yokkute gi moo ne da daan def buñ xëy rek tàmbali waaye démb am nañ guddee ji gi dundal nañ ko ba guddi gi sori lool mën naa ne guddi gi ay 4 heures lañ ci yoo xam ne dañoo mën naa ne jàng xasida xëy suba nekkaat ci loolu nag doon yokkute gu mag a mag ñuy sant tamit daara yi fi teew yëpp rek lu mel ne waa ahlu wakaana xam kennal Serigne Seelu bu Gédé ak mboolem daara yi lëkkalool yëpp rek daara yi jëli bi maraaxe bi si Abdou Lo ñoom ñëpp teew nan loolu nag yokkute la ñi ngi santaat soxna si wér a wér rek tey ñaan yàgg ko teewee ay déwén yu bare waaw ñu doon tijjil kàddu yi sëñ Alaaji Sow kon ñu jox ko rek mu jàllale ay kàddu yu cant ci liggéey bi bisimilah sëñ Mbaye barkeb sa gaan mbokk teer bi ñoo ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam di santaat bu baax sëriñ bi si tawfeex yi muy defal mooy ba muy booleeg soxna Issa Gawane ñu siy sant bu baax di sant mbokk téere bi nga xam ne moom lañ àndal liggéey bi démb ba tey muy ñi jógee Sow ak jóge Ngaye ak ñi nga xam ne si biir dëkk bi lañ dëkk nga xam ne bañ jàppee bis ba tey ñoo ko ànd ak ñoom ñu leen sant bu baax te di ñaanal tamit ñaari murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom liggéey bi heure bi daaw ñu àndoon ak ñoom te ren fekk leen bi ñu ñaan ku baax gën leen a yokk leer fa nekk waaw muy Mouhamed Seck ak soxna May Jaxate ak sëñ Mouhamadou Sey Badar ñu leen ñaanal ku baax gën a yokk seen leer ta waaw bu ko defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañ si déjee ngërëmal sëriñ bi kon bu ko defee jox sëñ Alaaji Sow mu àggale liggéey a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wala hawla wala quwwata illa billah biu mina aishatin xiniyama yaduruni fil ardi wa sama biu mina aishatin xiniyama yaduruni fil ardi wa sama barkab soxna Astou Gawane comme ni ko suñ jëwriñ ñu wax rek jëwriñ Cheikh Abdoulaye Ciss jëwriñ daara ahlu wakaana xaqan ak jëwriñ suñ Mbaye Diop jëwriñu daara yi asaabul jannati mu mel ni bu loolu jàllee ñuy doole santaat sëriñ bi bam ñu dafa laatee tawfeex ban fekkewaat bis bi ba defee ko nu gën a kawe njort mu mel ni li ñuy wax naan kun dimbale moo fi na am te yëg nañ ko ci bis bu baax a baax ndax ku ne xam na ni bis bële passé ak bu ren bi am nañ changement yu bëri waaye nag maanaam day firndeel rek dooley soxna si te xam ne moom maanaam lu baax ku ci nekk rek da ngaa war di yokk ba yëg ko te chaque waxtu ñi ngi sentir soxna si dimbale gi ñuy dimbale ci liggéey bi ba chaque année rek day gën a kawe njort ñi ñaan ñu yàgg koo taxawee ci barkeb soxna si bu loolu jàllee noonu it la ñuy santaate mbokki taalibe yëpp nga xam ne ni woote ñu wuy si la dafa jafe lool fi jamono toll waaye nag mën na ni daara ahlu xasida yi nekk ci Touba yëpp ku ci teewut ku ne sa jëwriñ teew na fi te lépp loo xam ni waroon nañ ko fee def fexe nga ba taxaw poste bi ba lépp ñoŋ kon noonu la ñuy santaate bu baax a baax di doolee ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak sëriñ am ni Mourou Mbène Fall ci barke bis bu sell bii nga xam ni moom lañ yendoo tey jàng fi li mu xasida yoo xam ni bëri na bëri goo xam ni xamuñu nu mu toll te li mu alxuraan it noonu mel kon it noonu it la ñuy ñaanee Cheikh Hamsatou Mbacke asalu xadim ak sëñ Alhaaji Mbacke xaadimu xadim suñu borom yàggal leen fi lool ci barke xasida yi nga xam ni maanaam seenub liggéey la ba lépp loo xam ne naan nañ ko ci ak fan ko namee yeggale fépp rek ñu ànd ko ak ñoom ci barkeb sëriñ bi noonu it la ñuy ñaanee suñ mbokki dëkkandoo yi nga xam ni ñoom leen dëkkandool ci gox bi di ñaan Sëriñ Tuubaa gën fee def jàmm ji sax dàkk ci barke bis bi nga xam ni moom lañ yendoo tey kon noonu la ñuy wàccee kàddu yi rek di ñaan sëriñ bi gën ñoo teel jëmm yi ba lépp loo xam ne day doog am murit bu dëgmal sëriñ bi yàlla buñ ko gis yàlla buñ ko dégg yàlla nañu sëriñ bi
musale ci pexe noonu ci barke bu wadam miran ko la aadayin tuddiru bina qablal wusuli lana yàllaahu kon ñuy wàcc kàddu yi rek di ñaan sëriñ bi mu gën ñoo téyel jëm yi ñu yàgg ko fekke yàgg koo teew ci barke sëriñ bi. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor.